Adji Sarr yaa teg nit ñi gàcce. Adji Sarr yaa toroxal askan bi. Adji Sarr yaa amel nit ñi àq. Adji Sarr lan la. Adji Sarr yaa bon yaa xam lu bon. Adji Sarr yu amoo benn kersa. Adji Sarr ndax boo amee kersa doo taxaw ci kanam mbooloo bi du wax sa waxuy ñàkk fayda sa waxuy salte yi seen procès bu salte bi mel ni film novelas bi. Adji Sarr yaa bon. Adji Sarr yow zéro vergogne. Adji Sarr yaa woo bët. Adji Sarr yow est-ce que ça va. Adji Sarr amel nga ñi ak. Adji Sarr ñaata place moo tëj ngir yow. Adji Sarr ñaata nit ñoo dee. Adji Sarr ñaata nit ñoo ñàkk seen liggéey. business yëpp taxaw. Adji Sarr ngir yàlla génnal nga baalu sénégalais yi ak. Macky Sall yaa war a bàyyi Seydina Ousmane Sonko. Adji Sarr fenkat la dulkat la. mu sall mi ngeen bëgg a dindi. déedéet mënoo leen ko kooku ci xol sénégalais yi la nekk. bàyyi leen Ousmane Sonko. waaye Adji Sarr yow moom amel nga ñu àq. waaye Adji Sarr lii bu la jigee ci Adji Sarr. Adji Sarr moom boo ne dee tane si lay génne du gën a rakkaaju du gën a mun a fen. moo tax dama Seydina Ousmane Sonko wax na ko ci discours am moom lu muy doyee dangin AVC. non Adji Sarr Adji Sarr nattu la rek.